këyit gi may wax nii muy xutba bi ci li ma ko jëmale bind naa ko teg naa ko ci loxo yi ñi nga xam ne itam ñoo nekk ci dialogue national ba. tomb ba ci jëkk mooy ay loi ak fu mën a doon ci àdduna dañ koo war a jële ci valeur yi askan yi. askan wi dañoo war a xool li ñuy dund ak li ñu bëgg a dund ñu bal loolu luwaay ngir mu dëppoo ak loola lu mën a doon nag. li feeg loi bi mi ngi gën a jege bëgg-bëggi askan booba loi moo gën a am sens ndax nit ñi dañ koy mën a dund bu baax a baax ndax da leen caa fekkoon. waaye kat boo indee loi boo xam ne da nga ko jëggaani bëgg nit ñi tuxoo ca seeni aada ak seen cosaan ak seen diine di dund leneen lu bokkul ak seen aada ak seen cosaan ak seen diine yaa ngi leen di andil lu bees loo xam ne yaa leen nar a sonal. moo tax da nga bindub loi teg ko fële nit ñi toog fële ñoom di dund leneen lu bokkut ak loola. kenn ku ne xam na ne fii imaam yeeg ñi nga xam ne nit ñi dañ leen di laaj seen diine koo ci dem ci fa mu nekk semaine bu nekk lu gàtt gàtt liy jaar ci loxoom ci ay kaa ci diggante way dencante, ci diggante ñu bokkoon di liggéey ab liggéey coow dox seen diggante, ci diggante baay ak doomam, ci diggante yu dul jeex kaa yu bari lay doon. semaine bu nekk sooy ba nga ne ay nangami fukki masala dana jaar ci ñoom yoo xam ne danañ ko lijjanti fexe ba ñooñu ñu boole leen teg leen ci yoon woo xam ne danañ ko gërëmloo ñoom ñi nga xam ne ñoo doon àtte. su dul woon loola la fa sës mooy ñu àndandoo ñoom dem tribunal ñu àtte leen. kon liggéey bu rëy ñu ngi koy liggéey foofu, te liggéey boobu amul benn officialisé boo xam ne moo ci am lu dul kóolute goo xam ne askan wi ci boppam ñoo leen ko wóolu ñu toog toogaay boobu muy imaam yooyu ak ñooñi di tontu ci wàllu diine. Sénégal suñ réew mi lu jiitu ñoom indépendance dañoo amoon ay tribunaux yoo xam ne tribunal yi l'islam la yu fees dell, foo dem fa nekk fekk ko fa. buñ ne bii mooy tribunalu état civil bi ne li bii mooy bu l'islam bi, yow jullit bi boo dikkee tànnal, yow mi dul jullit boo ñëwee tànnal lu la neex. noonu la doon doxe fees dell ak ay kaadi yoo xam ne ñooy àtte. te situation boobu réew yiñ dendal am na ci ñoo xam ne ba suñ jonni tey jii moom la ñuy dund, looloo fa nekk. jullit bi bu ñëwee bu ko neexee mu tànn bi, bu ko neexee mu tànn ba la. lépp loo xam ne dafa aju ci wàllu njaboot muy wàllu famille, muy sëy, nuñ koy takkee, nuñ koy tase, miraas ci boppam nuñ koy defee, lépp lu aju ci wàllu defare ay diggante ak yu mel noonu, liggéey la boo xam ne tribunaux yooyu ñoom ñoo ko yore woon, te it nañ ko yore woon noonu lañ ko mën a yore ba tey. la xew gannaaw bi nag mooy di wàññi tribunaux yooyu benn benn ko wàññi ba mu yàgg mu jeex, amatut. lu fa des ay benn benn kaadi yu néew a néew ñu yebal leen ci lenn ci ay tribunaux yoo xam ne bu ñuy àtte sax léeg-léeg duñ ko fekke, wala buñ doon àtte daañu àtte ba def lépp ba àggal ne ko yéen moom bu doon sharia lu ngeen ciy wax, mu ne bu doon nun nangam nangam lañ ciy wax, kon baax la mu jeex. foofu la seenu rôle yam. kon nag li jaadu ci biir dialogue bi mooy ñi delloo si tribunal yi l'islam yooyu muy àtte ci lépp loo xam ne daa aju ci wàllu njaboot ak dunduk doomu aadama yi. am na yeneen yoo xam ne ab étape la yox boo xam ne mënee su caa àgg lu dul état bi dafa jóg nag di àtte woo sharia. loolu noonu woote wuñ ko léegi ndax xam nañ li nekk ci yoon wi ci ay galgal. waaye nag sa njaboot gii li ci aju, nooy takkeb si, noo koy tase, nooy miiraase, nooy àtte ay diggante yoo xam ne ay coowaloo daa dox seen diggante nga mën leen a teg ci ak maandute, loolu moom jullit yi mën nañ ko yoroon seen bopp. ndax seen diine amul benn question boo xam ne doomu aadama da koy dund ci kaw suuf te amul réponse ci diine jooju. loolu moo ko wutale ak beneen diine bu mu mën a doon ci kaw suuf. li doomu aadama yi di dund tey mu doon ay problème yi ñuy dund nekkul ci yeneen diine yi lu dul ci diine l'islam. moo tax yeneen diine yi teg ay loi arrangé na leen, waaye diine l'islam loi boo teg bu nekk baaxul ci moom ndax yaa ngi nasaxal boo xam ne yàlla teg na ko ba noppi nga teg ko fa jël beneen boo xam ne bokkul ak boobu. kon delloo si waat tribunaux yooyu ci li ñuy proposé dialogue bi te jox dañ leen ko ci la bokk. ñaareel ba mooy su fekkee tribunal mënta delsi melaat nam meloon
tolluwaat na mu toll woon ci jamono ju jege su munta amit warees naa mën a yokk attekat yi nga xam ne ñoo nekk ci biir tribunaux yi di atte te jox leen pouvoir bu toll ne ñiy atte ci wàllu état civil bi ñu am ko ñoom itam ñu tolloog ñoom képp ndax kat bu dee ci wàllu xam-xam ak compétence jàpp naa ne magistrat yi nga xam ne charia lañ jàng ñoo raw seen nattangoo yi nga xam ne leneen lañ jàng lu tax ma wax ko mooy fii ñi nga fi gis bu ñuy damu dañ naa la man dama def bac plus 6 kii ne la man bac plus 8 laa def foofu la yam képp koo xam ne da ngaa jàng ci université islamique yi ñu ne la jàng nga ba am bac am licence wala ñu koy tudde maîtrise am magistère ñu naan ko master am doctorat xamal ni kooku bac plus 12 la def bac plus 12 nag noonu suñu réew yi amu fi ñoom ñëpp bac plus 12 lañu def kon la ñu jàng na mu yaatoog na mu xóoteeg la ca nekk ci expérience nekkul ci li ñuy jàng fii kon nag ñooñu néewuñu ci wàllu xam-xam ak compétence seen nattangoo yi nga xam ne ñoo toog ci tribunaux yi tey ji di at ñetteel ba ci commencement siècle bi ñu nekk ko muy ci boori ay 1999 ba 2003 am na benn code de la famille islamique boo xam ne initiative la woon boo xam ne lenn ci ay imam ñoo ko lancé woon ñu wut ay commission ñu teg ko tëral ko ba mu nekk ab code de la famille islamique bu dëppoo ni jullit bi war a àttewoo ci wàllu famille ki taxaw di wax bokk na ci ña nga xam ne ñoo ko doon corriger di ko toppaat ca bañ ca noppee biñ paree ci loolu teg ko ca loxo njiitu réew ma fa nekkoon ci jamono yooya waaye la ca xew lépp xamees na ko ba dafa mujj dossier boobee mujjul fenn kon ñu ne ñi ngi woote waat ñi delloo si waat code de la famille islamique boobu teg ko mu daal di mën a yombal lool ay attekat yoo xam ne danañ mën a attewoo seen diine ndax kat doon na loo xam ne suñ ko defut jullit yi jamono yu nekk ñu ngi yor njàmbatul xol njàmbatul dundiin loo xam ne lu doy waar la su fekkee ne code de la famille bi del si wut itam lu néew li fi nekk tey ci ay association yoo xam ne ay imam lañ wala ñu nekk ay ñuy ifta imam yi ci jàkka yi ñi jox leen pouvoir boo xam ne nii ñu sañ a takke sëy sañ nañoo tas sëy luñ ci def mu légal automatiquement ci lu dul ñuy aaje woo dem di ko wékki joxi keneen mu di ko signé tey problème yu bari dañ koy am léeg-léeg jigéen ji dana dem ci sëy ba mu wóor ko ne moom mënatula sëy bii moom da cee war a génn mu ñëw ci borom këram ñaan ko baat mu lànk nu muy def bépp imaam bu mu dem tey bu ne ko woon damay tas sëy bi bu ko tasee ba noppi bañ jàpp ne sëy bi tas na léeg-léeg sax jëkkër ji ci boppam mën na koo fase wala imaam bi tas ko su fekkee ne ca tribunal ba tasuñu ko te ñoom amoon nañ certificat de mariage ndaw si mën naa iddaw ba jeexal ni ko charia santé mu dem sëy keneen jëkkër ju njëkk ji mën naa ñëw porter plainte jigéen jooji ne ndaw si dafa am ñaari jëkkër génne certificat de mariage am wane su boobaa dañ koy jàpp indi ne ko da nga am ñaari jëkkër ka ko takkoon dañ koy indi ne ko jabari jàmbur nga takk te fekk fase woon nañ ko ci sharia wala imaam tasoon na sëy ba ndax àggoon na foo xam ne fu mu war woon a àgg la kon nag jaadu na ñoom ñi jox leen pouvoir boo xam ne suñ takkee ab sëy mu wér suñ tasee ab sëy tas ga wér ba ca tegu te moom la ñuy mujje moo di li ñu tudde indépendance judiciaire muy àtte dafa war a am autonomie dafa war a libre warta nekk ci loxol boroom doole muy santaane di tere di wax àtteel kii dugalal kii kaso dafa dem loolu dëgg la lu am solo la lu am solo la waaye nag am na lu mat a wattu li mat a wattu mooy fexe ba njiitul réew dara nekkatul ci loxoom ci doole joo xam ne dana ci mën a taxawu lu jëm ci wàllu àtte
saa bu amee néewal nañ ko néewal doole goo xam ne lu ne mën naa xew ci réew mi. kon lañuy sàkku ci njiitul réew ak ñiy àtte mooy nañu maandu, bu kenn tooñ kenn. doole ji ñu la jox te xam ne ay yàlla la ko jox ak ay nit ñoo xam ne ñoo la wateel, doole jooju bul ko utiliser di ko foyee wala nga di ci lor ay nit ñoo xam ne yeyoo wuñ ku leen lor. loolu lañ soxla ci njiit, waaye nag soxlawuñ suqi ay laafam ba mu toog mel ne kenn ku nekk ci mbedd mi luy xew ci réew mi suñu yëkkatee dara ñu ne loolu sañu ko ndax lu waa sàngam nee na nangam ak nangam ak nangam. déedéet, faaw nag njiit mu desee loo xam ne bu yar jotee mu mën a yar, bu jubbanti jotee mu mën a jubbanti. su loolu amatul nekkatul njiit. kon loolu ay mbir la yoo xam ne mat a bàyyi xel la. allahuma arina alxaqa xaqan warzuq. yéen parents yi. membre yi ci groupe dégg diine ci mbooleem ay sipooram ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. umpule woo leen mukk taxawaay bi dégg diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. mu leen di jottali xam-xam bu dëppook alquraanul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. looloo tax dégg diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar ak di beesalaat ay matériel am saa su nekk ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. looloo tax direction bu dégg diine ubbi buntu yiw tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir dégg diine gën a mën a taxawu liggéeyam. ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile 78 514 78 38. ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. dégg diine seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.